aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah. kon lii mooy di réew sëriñ Chouaïbou moom sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu bi tudd Qurratu Ayni moo bind ko ci Wolof moo tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ginnaaw bi nu sante yàlla ci na mu gën a ware julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mu kalaf mu ne war na leen ràññee ñu tàmbalee ko ci wéetal yàlla xam ne yàlla am na te moom rek moo di buur ak xam ne ci ay àqam loo xam ne mu kalaf mu ne war na koo xam nu gëm loolu boole ca gëm bis pénc ba ak malaaka yi ak téere yàlla wàccee ci yonente yi ak dogal bi ak gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak mboolem yonente yi ak xam ne yi nga xam ne mu kalaf mu ne moo ko war a defal boppam ak nu mu koy defee lu mel ni julli ak laab ak aj ak azaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar ba matale ñëpp niki sang ku faatu ak jullee ko ak suul ko ak lu ñu demee ak yenn sunna yu ñu feddali niki witar ak jullit it ak xeeti naafila yu bari ak yu bari yu ñu sopp lu mel ni denc ak yi ci aju deme ne fase ak idda ak yeneen ak ni ñuy fase ab sëy ak li ñuy defal ku ëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy woccu ak ni ñuy tuddee ak li ñuy defal gone ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak li ñuy defal ak li ñu koy defal ba muy mag ak ku wéradi ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam yu ñu bañ ku ko leblente ak yu ñu bañ ku ca ëpplente ak li war diggante nit ak mbokkum jullitam moomu dëkkal ak li ñu sopp ci ko tawat ba ñu naaga ci ab dundam li mu war a def ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njëriñ yu bari lu mel ni ñaani yenn bis ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi yu ñu demee ne liy tax a deele ak ngëm akub safaanam ak liy sabab ak ko am koom akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér-gi-yaram ak tudd yàlla ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fat ci biir mbir yi ak leeral ni ñu sopp ku koy jàngi alxuraan ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafila ayu bés gi ak weeru koor ak julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak xamle waruk tuub ak melaw tuub ak xam ne jeexuk àdduna ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj lii moom lañ jubloo dajale fii ca gàttal ñuulee ko weex-weex yii luñ ci indi nag bu dee lu amuk wuutee itam dañoo seet lañu ci gën a dëral rekk ñu indi ko li ñu ci indi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu defal ñu ci def ko ñu nu ko waxee te mu nangul nu ko te may ñu mujj gu rafet amin allahumma thabbitna ala diinika al islaam wa ahfadhu alayna fi xayaatina wa inda mamatina wa ba'da wafatina wa aatina asdaqal irada wa ahsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa tuula umri fi xusni amal wa saati rizqi wa sixati badan wa xusnal xaatimati wa saadati daarayni maa kifaayati hammayhima wa duxuulal jannati bi xeyri xisaabin amin ya rabbal alamin ya'lam ayyuha almutaali' anni ra'aytu annahu laa yaktubu insaanun kitaaban fi yawmihi illaa qaala fi gadihi law guyira haada la kaana axsan walaw ziida haada la kaana yustaxsan walaw quddima haada la kaana afdal walaw turika haada la kaana ajmal wa haada min a'zami al-ibaar wa huwa daliilun ala istilaa'i naqsi ala jumlati al-bashar. bismillahi rahmaani rahiim laa ilaaha illa llaahu yàlla suñu boroom bi moom rekk moo di buur nguuram gi diggaalewu ko kenn lu ko neex mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkk moo ko ñàkkal du diisoo kenn
du tàggu kenn, coobareem rek lay jëfee ci lu ne ak kàttan ak boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam, aajowul jëm ci kenn te ku ne aajo nga jëm ci moom. mi ngi dund gu tàmbalewul fenn yemul fenn, dana dégg dana gis dana wax, waaye yooyu yëpp nirooliwu ko mbindeef, daraam niroowul ak daray mbindeef. lépp lu nit mën a xalam ci am xelam wala mu melal ko ci am xelam wala ci aw làmmañam, daray suñ boroom niroowul ak daray loola. daray suñ boroom niroowul ak loola. jurul kenn juru ko, kenn du mbokkam, ku nekk am jaamam nga, lu waay baax baax as njaamam nga rek. xam na lu ne, umpalewul dara, teewee ne lu ne, wuutewul dara, lu waay wéet mi ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fay, te dana la ko fayit. loo waxit noonu, lu nit bari ak seeni coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku ne danga masa wéet ak moom ba defe ne yow rek la bind. moo nu amal ba nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee, te danañ wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. gannaaw ba nu dekkalee itam danañ dajale ci benn bis fi benn barab, dinu woo kenn ku ne mu seet la nga naan def. bu dee lu baax mu faye la ko àjjana nga tàbbi ca, te dootu ca génn mukk. bu dee lu bon mu faye ko sawara mu tàbbi ca, te dootu ca génn mukk. te kenn du ko mën a faj, kenn ku ne sa bopp ngay tal. muhammad rasulullah, seydina muhammad jaamub yàlla tey ndawam, lu mu yónni ci mbindeef yépp, lu mu wax yàlla ko waxloo, lu mu def moo ko defloo. ku ci weddi dara lu tuuti ab yéefar la, ku ci wàññi dara lu tuuti wala mu yokk ko ci ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuub wa dee sawar la jëm. li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu, li nu koy jaamoo itam julli juróom moo ci gën a far. julli juróom nag bokk na ci lu koy tax a baax ak laab gu mat ci sa yaram ak say sër ak ci sa barab bi ngay taxaw di julli. xeeti laab itam la ci gën a far moo di sangu farata ci ku mu war. mu kalaf mu ne war na bu defee luy waral sangu balaa julli mu sangu. ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bon, te matul seere ci dara, te bu ko tuub ba dee sawar la jëm. li waral càngaay yi nag ñeenti yëf la ci njëkk moo di man yu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, te mu génn ci buntub awray mu kallaf mu góor wala mu jigéen, ci ay nelaw wala ak yeewu. kuy nelaw ba yeewu gis man yu ci ay sëram te yëgul ba muy génn itam dana sangu, te dana baamu julli ga mu julli woon gannaaw ba mu yeewoo. kuy nelaw ba yeewu gis ay tooy ci yaramam wala ay sëram te wóoru ko man yu la wala déet, dana sangu. ñaareel ba mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaar ñépp, bu seen man yu génnee ak bu génnul. bu dee ñaari gone sopp nañu ñu sangu. bu dee mu kallaf ak gone mu kallaf mu kallaf ma sangu war na ko bu dee góor. bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul man yu. gone ga sopp nañ mu sangu. ñetteel ba jigéen ju gis baaxam ñu daraja tuuti sangu war na ko. ñeenteel ba ku wasin donte doom ja amul tooy àndul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko. ana noo koy defee nag? danga wut ndox mu sell moo xam ne melawa ak cafka ga ak xet ga dara soppiku ca. nga toog fi barab bu suturlu te laab, jublu xibla, wax bismillah, raxas sa loxob ndeyjoor ba ci sa tikku jar ñetti yoon, raxas sa loxob càmmooñ noonu, raxas sobe si su la taq ci sa yaram, raxas sa awra ba mu set. te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene sangu farata ngir yàlla. nga jàpp benn loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon. waaye bala nga raxas say tànk dangay nit ba sangu ba noppi, nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ci sa toq, bomb sa kawar bopp mu wut si sa jë ba lépp tooy. nga raxas sa bopp ñetti yoon, te yoon wu ne na lépp daj. nga raxas sa noppam ndeyjoor biir ak biti, raxas sa nopp càmmoñ noonu, raxas sa doq ba mu wër,
raxas sa wetuk ndeyjoor dale ko ci sa conca ba ci sa ba ci sa ba ci sa bëtu woom, raxas wetuk càmmoñ noonu, raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa wëq, raxas sa yeelub càmmoñ noonu, raxas sa gannaaw ba mu daj, raxas sa dënn, raxas sa biir, door raxas sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ca njàpp ma. bu dee cangaayul ajuma nag tànk ya danga leen di raxasaale ca njàpp ma waaye doo leen mujje. cangaayul janaba nag mën naa wuutu cangaayul ajuma ak njàpp ma lépp suñu ko ca yéenewaalee. faratay sangu juróom la ci njëkk moo di wax ci sam xel ne fas na maa yéene sangu farata. ñaareel ba moo di jokkale cër ya nañ la ko waxee. ñetteel ba moo di nga tàmbali mboolem yaram wa akum ndox fenn bañ a des. ñetteel ba moo di nga matale mboolem yaram ba akum ndox fenn bañ a des. ñeenteel ba moo di nga ragg ko ci sa loxo wala leneen loo ko mën a ragge ndegem mënu ko ci sa loxo. juróomeel ba moo di nga tooyal kawar ga ba ndox ma dugg ko ba der wa mu sax tooy bu baax. bu dee ko am ay létt su létt ya teewul ndox ma mën a dugg kawar ga kon du ko firi. bu tee mu mën koo dugg nag kon dana ko firi te tooyal ko ba ca der wa mu sax. sunna itam juróom la ci njëkk moo di njëkk a raxas say loxo ba ci sa tikku jara booy tàmbali. ñaareel ba nga laxndiku. ñetteel ba saraxndiku. ñeenteel ba fiiru. juróomeel ba masaa sa bën bëni nopp te bañ a sotti ndox ma ba mu dugg ca, loolu baaxul ci ab dégg. say poqutaan ak sa roq yaram ak say ras-ras nanga leen toppatoo bu fenn des. mu kàllaf mu ne war na balaa julli wala mu laal alquran mu jàpp. ku ko weddi ab yëfër la. ku ko bàyyi te tey ko te teliwu ko ab saay-saay la bu bon a bon, te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm te kenn du ko mën a faj. li tëjam njàpp mi ngi nii. la ci njëkk moo di ngelawal. ñaareel ba xayta. ñetteel ba saw. ñeenteel ba masyu moo di ndox mu ratax muy génne ci zakara bu yëkkatiku ngir bànneex bu ndaw buy am ci xalam wala xool wala fo, te dana raxas zakara sa lépp te dana yéene yëkkati tojum masyu ma. bu zakara yëkkatikoo te masyu génnul kon du ko toj. juróomeel ba wadiyu moo di ndox mu tal muy génn ci zakara ci ginnaawam saw ci dudul bànneex, amaana itam mu génn ci dudul am saw. juróom benneel ba maniyu mu génn ci dudul bànneex ngir wopp wala ab coona, wala mu génn ci bànneex budul ba mu baaxoo génne. nekki mu génn ci sababas wokkatu wala ngir sigre. lu ci ne su génnee ci sababam dana toj njàpp, waaye su génnee te àndul ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal nag kon sangu lay waral na ma la ko waxee woon. juróom-ñaareel ba tonqe moo di ndox muy génne ci pëyum kuy bëgg wasin. bu ko gisee te wasinegul am njàppam toj na. bu wasinee nag sangu war na ko fa saasa bu amul deret. bu ko amee nag bu dogee lay sangu. juróom-ñetteel ba say nekki ku junne sàdd. juróom-ñeenteel ba xëm. fukkeel ba màndi. fukkeel ba ak benn nelaw yu diis lu tuuti yooyu nelaw nag moo di yoo xam ne su boroom yoroon dara ci loxoom mu rot te du ko yëg wala muy yuut. fukkeel ba ak ñaar mu kallaf mu góor mu laal yaramu jigéen wala kawaram wala weyam wala ay séram te laal ga mu jublu ca bànneex su ko ca amee ak su ko ca amul, te jigéen ja itam di ko mënee sa bànneexu ci moom bañ di gone ba ëpp, wala mu am ca bànneex te jubluwu ko ca woon. bu ko ca jubluwul te amu ko ca nag kon du dara. mu kalaf mu góor ak mu jigéen nag ñoo yem ci laal ko wala mu laal la. ñaari gone nag seenu ko laalante du dara. fukkeel ba ak ñett mu kalaf mu góor ak mu jigéen ku ca fóon moroomam fóonub gémmiñ su ca amee bànneex ak su ko ca amul, ak su ko sa jubloo ak su ko sa jubluwul seenum jàpp toj na.
bu dee mukallaf ak gone mukallaf ma am njàppam toj na, gone ga am njàppam tojul. bu dee ñaari gone itam du dara. fóonu bakkan nag moo ko laal ñooyam. fóon gone ngir yërëm ko itam tojul am njàpp. fóon sa waajur wala sa kilifa wala sa mbokk mu jege ngir màggal ko ak yërëm ko itam du toj am njàpp, góor ak jigéen. fukkeel ba ak ñeent mukallaf mu laal zakaraam ci biir tëngam wala ca pegg ba wala ci biir baaramam wala ca pegg ya, bu ko laalee ca kaw ay sërëm nag du ko toj. bu laalee awraam judul zakaraam itam du ko toj. jigéen ju laal pëyam nag ak nu mu ko mën a laale itam du toj am njàppam doonte lunkal na baaraamam itam. fukkeel ba ak juróom moo di mu sikk ne jàpp na wala déet, wala mu sikk njàpp ma akum tojam lu jiitu, wala sax mu xam ne jàpp na waaye sikk na njàpp ma toj na wala déet. lu bu doon ci yooyu, bu dee ba mu julleegul na jàppaat door a julli. bu dee ca biir julli ga nag te sikk sa dañul na dog julli ga te jàpp te julliwaat. bu dañee nag dara waru ko. bu dee gannaaw ba mu jullee itam dara waru ko li feek wóoru ko ne toj la woon na. bu ko wóoree ne toj la wut nag, waaye bu ko wóoree ne toj la woon na nag na jàpp te julliwaat ba faw. siw nag moo di boo sawee walla nga dox aajo ba noppi nga wut ndox mu sell moo xam ne melowa ak cafka ga ak xet ga dara soppiku wu ca, nga raxas ca sa awra bala ca génne woon set wicc bala ngaa génne fa nga ko doon defee. loolu nag la ca gën moo di nga yóbbaale ndox ma fa nga koy defee. foofa nag bu dee wanag sopp nañu boo fay dugg nga jiital sa tànkum càmmooñ, te bala ngaa dugg nga wax bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'ith. waaye boo duggee ca biir nag dootoo ko wax. booy génn nga jiital sa tànkub ndeyjoor wax bismillah alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani. bu dee ab àll nag bala nga wuññi sa awra nga koy wax ak boo noppee ba muuraat ko. waaye boo doxee yooyu ba noppi door faa jóge di wuti am ndox, kon xëy na du ñàkk lu la taq ca sobe sax te doo ko seetlu, te boo ko dindiwul sag julli du baax. loolu moo tax siw mat nay farlu bu baax. bala ngaa siw na la wóor ne saw ma jeex na, nga bës ko ratt ko ba mu set wicc nga door koo raxas. góor ñi nag yemuñu ci ferlu. am na ñoo xam ne war nañoo dox ay jéego jékki ab diir door a siw ngir siw ba noppi am saw di génn ci yow te xëy na gaawtu rek moo la ko teg baaxul. bokk na ci yi ñuy dóore nit ci bàmmeel, bokk na ci yi ñuy dóore nit ci bàmmeelam. boo siwee ba noppi nag nga door a jàpp. ana noo koy defee nag? dangay wut ndox mu sell ma mel ni ma la waxoon nga toog fi barab bu laab jublu xibla wax bismillahi soccu galaxndiku raxas sa loxob ndeyjoor ba sa tikku jara ñetti yoon, raxas sa loxob càmmooñ noonu, galaxndiku ñetti yoon, raxas saraxndiku ñetti yoon, te yoon wu ne na nga fiiru. sëlmu ñetti yoon, te booy sëlmu nga wax ci sam xel ne fas yéene ma def faratay jàpp ngir yàlla. raxas sa xasawub ndeyjoor ba ci sa conc ñetti yoon, raxas sa xasawub càmmooñ noonu, masaa sa bopp dale ko ci sa jë ba ci sa doq, delloo siwaat ko ba ci sa jë benn yoon, masaa say nopp, raxas sa tànkub ndeyjoor ba ci sa waq ñetti yoon, raxas sa tànkub càmmooñ noonu mu jeex. nga xool asamaan wax lii ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu. allahumma ij'alna min at-tawwabin wa ij'alna min al-mutatahhirin wa ij'alna min ibadika as-salihin wa adkhilna fil janna wa ba'idna min an-nar. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim. daldi dem julli ji. faratay njàpp juróom-ñett la ci njëkk moo di booy raxas sa kanam nga wax ci sam xel ne fas yéene na ma def faratay jàpp ngir yàlla. ñaareel ba moo di raxas sa kanam ba mu daj. ñetteel ba moo di raxas say loxo ba ci say conca. ñeenteel ba moo di
teqale xar-xari baaraam ya. juróomeel ba moo di masa mboolem sa kawaruk bopp lu mu gudd gudd, bu dee boroomi létt nag bu létt ya doonee kawaru kese du ko firi lu mu tal-tal, bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi bu baree ba ndox ma dugg ko. jokku kawar sax bon na lool, lii nag njàpp tax ñuy wax, waaye kuy sangu farata bu léttee talee ba tee ndox ma mën a dugg kawar ga kon dana ko firi kawaru kese ak bu ñu ko raxee nag ñoo yem ci loolu. juróom benneel ba moo di raxas say tànk ba ci say dojor, toppatoo xóot-xóot ya ak ras-ras ya ak diggante baaraam ya. juróom ñaareel ba moo di cër boo raxas nga ragg ko te bañ a baril ndox ma. juróom ñetteel ba moo di jokkale cër ya nañ la ko waxee, boo raggee ab cër bàyyi ba mu fenn nga door a raggaat beneen kon sam njàpp yàqu na. boo ko fàttee te fàttaliku ko te njàpp ma fendi kon dangay def la nga fàtte woon rek yem ca. bu fendeegul nag kon dangay def la nga fàtte te baamu cër ya ci war a tege ba njàpp ma àggaat. sunna itam juróom-ñetti la ci njëkk moo di raxas sa loxo ba sa tikku jara booy tàmbali, ñaareel ba galaxndiku, ñetteel ba saraxndiku, ñeenteel ba fiiru, juróomeel ba masa say nopp bi rek biti, juróom benneel ba moo di bala ngaa masa say nopp nga tooyalaat say loxo tooyal bu yees. juróom ñaareel ba moo di boo masa sa nopp ba ci boo masa sa bopp ba ci sa doq nga delloosiwaat ko say loxo ba ci sab jë nga delloosiwaat say loxo ba ci sab jë. juróom ñetteel ba moo di toftale cër yi farata yi bañ caa jiital benn bu mujj moromam. jàpp nag sopp nañu ko ngir jàng alquran wala xadiis wala xam-xam wala tudd yàlla wala ziyaare ku baax wala dem ci ab jax mooy am marché wala ngir nelaw. sopp nañu itam ku ko saxoo nga xam ne fu sam njàpp toje rek nga jàppaat. loolu nag la ca gën moo di ku koy def njàpp mooy jàpp nga fas ca yéene njàppum faratay julli. boo ko defee da nga ca mën a julli farata, da nga ca mën a def sunna su la neex. waaye boo jàppee ngir luñ sopp rek nag doo ca mën a julli farata. sopp na itam boo jàppee ngir julli farata, boo ca jullee farata wala nga naafila ca wala nga wër ca kaaba, su jeneen farata ñëwee nga yeesalaat ko, du la war sax waaye sopp nañ ko. boo ca laalee alquran rek nag du tax nga yeesal. soccu itam sopp nañ ko lool, ku ko mën bala ngaa julli nga soccu. ku ko mënul itam nga di ko faral di def ngir dana bégloo yàlla, di merloo seytaane, dana fàttali tudd yàlla ci waxtu wu dee, dana taxa deeyaale ngëm, dana bégloo ñaari malaaka yi daqoog yow saa su ne, dana wàññi mettitu dee, dana dolli wërsëg, dana dolli am xel, dana dolli ab gis, dana taxa mën a wax, dana reesal aw ñam, dana dëgëral am siiñ, dana setal gémmañ, dana rafetal kawar, dana taxa yéex a màgget. tiim nag ku bëgg a julli wala mu bëgg a jàng alquran wala mu laal ko wala mu bind ko wala lu ñu demee, boo amul ndox mu jàppe wala mu sangoo kon dana ko sañ ndegam amewul njàpp wala jàngaay war ko. waaye bala koo sañ da koy wut kem kattanam, mel ni bu maroon bay bëgg a dee na ma koy wutee ngir naan, mu wute ko na ngir laab. bu ko amul mu door a tiim ca bopp waxtu wa, bu ko naagoo bu ko nattalee mu tiim ca digg waxtu wa, bu ko yaakaaree mu tiim ca mujjug waxtu wa. waaye daganul mu yeexee waxtu ngir dara. bu amee wopp juy bañ ndox mu tàngal ko wala mu xorom ko. bu ko yaramam nanguwul ci genn anam nag, su ko yaram nanguwul ci genn anam te mu wóor ko ci lu dul njort ko nit mu sañ ko. waaye ku tiim ci lu dul sart yii te tay ko ab saay-saay la bu bon, te ak julleem baaxul, te fay ko war na ko, te matul yilimaan, matul seere ci dara, te bëgg ko tuubul ba dee sawar la jëm. ana noo koy defee nag? boo dee tiim ngir julli dangay ndig ba waxtu wi tàbbi, nga wut pàkkub suuf bu laab wala doj wu yaatu te bañ di ciment mbaa lason mbaa karo, nga teg ci say loxo, nga teg ci say téem nga bës ko ba mu dëgër, tàllal say baaraam te tàppale nga yëkkati say loxo yooyu bomb ko ci sa kanam ba mu daj fenn bañ a des. te nga njëkk bomb sa loxob ndeyjoor
te booy bomb sa loxo ci sa kanam bu ca suuf taqee bu ko fëgg bu ko faxas